xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. Diaspora bi direct bi rek la ñuy xaar. Papa Diaba nee na supporter yi jóg. Ndeysaan Cheikh Diop mi ngi commentaire. waaw Cheikh Diop mi ngi commentaire ndeysaan. nee na Poutine waaw loolu la wax ndeysaan pourtant maa ngi liir de. waaw yaa ngi liir. waaw jërëjëf ay waay mën naa liir waay. waaw mais Poutine lii lu mu doon. waay kii kan la nii waay Fatou Diop ndeysaan ma ngay commentaire. Lamine Camara yi le ndeysaan Youssoufa ay waay maa ngay liir waay. arbitre sifflé na de Nogay Papa Diaba moo ne wan ginnaaw Poutine lan jàkkaarloon fan la jëm combat spécial de la soirée jël na ko gis nga Poutine takk na ko zongale Poutine na def attention Papa Diaba mbër la gis nga ko mais teel na noo jàpp dafa am na noo zongale ne ko bañ na Poutine Papa Diaba mi ngi koy xëcc mi ngi koy andi mi ngi koy bëgg a indi ci avantage am. moom Papa Diaba mi ngi xëcc Poutine ñaari xale yi jël nañu jàppante mais belle mobilisation Poutine. Abdou Diop nee na Modou Lo ndeysaan waaye Papa Diaba mobilisé na zongale na ko. zongale na ko mu bañ zongale taxawal na ko laa ilaaha illallah. Poutine daan na ko Poutine ci ne la de. Poutine ci ne la Poutine na ko. Allahu akbar. Poutine daan na ko mais xale bi jëmm la da ko xatar bi. ndeysaan da ko xatar bi. yëmbal la dëkk mais xale bi bëre mag la mais njaayaan ci ne la mais xale bi dëmm la mais boy bi dëmm la laa ilaaha ko sëgi noonu waxoon na ma ko ay waay yëmbal laa ilaaha illallah mais xelam dem na ci Ada Fass Junior ak ki nga xamante ni mooy Bébé Talfa yoon daf leen a teg loxo mais kër de incha allah la ñuy taxaw yàlla nañ leen bàyyi waaw loolu mënut a ñàkk ndeysaan yàlla leen bàyyi nañ leen bàyyi xale lañ mais jël bi rëy na mais nag Poutine ñëw nga wax ak moom na ñëw parce que bokk internet yi commentaire yi su bëree bëri dëkkam lañ dëkk waaw fexeel mu ñëw nii su paree nga wax ak moom waaw. Poutine mais Poutine lii doy na waar de. ndeysaan Poutine a ngi noonu mais Poutine lii lan la. mais Poutine noo bëree. bilaay noo bëree lan la. waaw tey nu mu demee la sax moo tax mu demee nii mais kii mooy loolu noonu mbër la waaye yàlla na ko yàlla taxawu dooleel ko beneen combat bu dul waa Yeumbeul yàlla na ko suñu borom suturaan ñu si kaw Alliance Baldé na ma may chance ñu bëre war na suñu tubaab Alliance Baldé na ma may chance ñu bëre mais Poutine gars yi ne nañ ma Poutine ñëw na mais am na lu des ndax sa xarit Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Bébé Talfa dafa manqué ci yow tey ci combat bi. waaw ñooñu mercredi la ñuy taxaw maa si woo ak lu làmb ñëpp ak président CNG bi maa ngi ko si woo mu taxawu leen ndax ñooñu ay xale lañ làmb rek lañ yaakaar bul tere suñu waajur waaw amaana foofu nekku seen kër mais nattu la rek mooy loolu day jeex. manqué nañ la ci combat bi. war na suñ manqué na ma trop bilaay tey ba ma génnee gisuma Ada Fass ak Talfa sama ginnaaw damaa jooy war na sëñ Tuubaa ndax loolu dama kaa tàmm di tourné di leen gis mais yàlla baax na mooy loolu sëñ Tuubaa nañ ci yow. Yacine Sow borom na rek mais wi da lay may mais moom may la Sow Yacine Sow lépp fii lay xawee ndeysaan mi ngi noonu grand combat baa ngi noonu grand combat de la soirée Janta bu Yoff Zenga bu Malika. waaw mënut a ñàkk ñu topp lamb ji est-ce que xam nga ni fi grand combat bi ñëwee gars yi ci lañ gën a ñoqale dugg ci. waaw fi grand combat bi dugg ci direct bi ndeysaan ñu may tuuti rek. waaw mënut a ñàkk ñoom Lamine grand combat bi da ñëwaat. dëgg la ñoom Lamine Camara ngi noonu ndeysaan ñu ngi ci grand combat bi Lamine ndeysaan. Abdou Gueye nee na Touba rek. waa Touba li hablil muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati loolu mënut a ñàkk. xanaa jombi ngeen. waaw buñ jombiwul xam. xanaa waaru ngeen. buñ waaruwul xam. Nogay ak Ndiaga Star. loolu du mën a ñàkk dañ koy belloo.
nga xam nga chaque jour yaa ngi fi. laa ilaaha illallah. loolu mënut a ñàkk. mënul ñàkk. Wassare fi la lépp di xewee. ba ma nee salaamaaleykum yaa ma dalal ba. waaw loolu dëgg la. ndeysaan. yow da ngaa baax. yaa ma gën. bëgg sa liggéey gëm ko. noonu la. te la xëy guddee waat lan xam ci yow na koy. ndeysaan mais combat baa ngi noonu. ndeysaan combat baa ngi noonu. mais Zenga da def très attention Dianta bu Yoff. am na Ranos. waaw. mais jàppante bi arrangé na Zenga. waaw jàppante bi arrangé ndax mbëru tànk la. mais su ma doon may Dianta damay xeex. waa xeex def déplacement moo arrangé Dianta gis nga. gis nga Dianta dégg na la mi ngi xeex. Zenga gi door. Zenga dafa bëgg a jàpp. Zenga dafa bëgg a jàpp gis nga. Zenga li la bëggoon jàppante bi. daan na ko. laa ilaaha illallah. Dianta daan na ko. mais Zenga dafa dóor tànk mais Dianta yeggul. waa Dianta moo daan Zenga. ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.